mbokki jaajëfal nañ leen bu baax a baax tënkum xibaar dañ koy doore ak coordination des travailleurs du Sénégal may woote woon ndaje démb lañ fa xamle mooy rassemblement bu mag bu ñuy amal aljuma ji la ñu jëm bu 15h jotee ca maison des travailleurs li waral ndaje moomee nag mooy méttit gi liggéeykat yi di dund jamono ji leneen li mooy dajale seen doole ci benn front syndical ngir mën a boole leen métti dëxañ ko ci aw kayit ngir jébal ko kilifa yi ñu mën si jël ay matuwaay. juróom benni policier yi ñu jàpp ne ñoo rey ndaw lii di Mohamed Diop Taya jour 24 mars 2024 yemoo sax ak jouru élection présidentielle ya woon ñoom juróom benni policier yooyee seen àtte daanu na li yoon dogal si ñoom mooy ñu tëj leen ñetti atu kaso yoo xam ne dañ koy daal di tëdd ba noppi nag fay amende bu toll ci juróom fukki million famille kookee ñu faatoon di Mohamed Diop Taya njabootam sax ba àtte bile daanoo li ñu wax mooy mbir mi daf leen a bett ndax doon nañ séentu mu gën a diis yile daan ba sax dàq ñu def li nga xam ne mooy appel. ñu wax ci daara ju kawe ji di université Gaston Berger bu Saint-Louis foofee nag benn étudiant bu doon wuyoo ci turu Makhtar Diagne moom la ñu fekk mu faatu ñàkk bakkanam ci néeg ba mu nekkoon la ko faat nag kenn xamu ko ba jamono ji tiis woowee sax tax ba waa coordination des étudiants de Saint-Louis def bésub tey bi ab journée noire teg si dakkandel cours yi ci diirub 24 heures ñuy fàttali rek ne ndaw étudiant boobee doon wuyoo ci turu Makhtar Diagne mu ngi nekkoon master 1 en droit public beneen université bu Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass foofee étudiants ya fa nekk dañoo tàggatembeel njàng mi tey jii ci talaata ji li ñuy naqarlu ñoom étudiants yooyee mooy anam bi ñuy jàngee foofee waaye tamit chantier yi nga xam ne moo ñeel jilee daara nga xam ne ba léegi demul cëng dikkul mbaylaar problème mu salle de classe yu doy tamit nekk na seen problème bi gën a mag ba tax loole lépp ñu dëxañ ko ci ab communiqué di ca sàkku sax ci kilifa yi ñu dakkal li nga xam ne mooy inscription pédagogique bu promo 7 bile ndax rek ak yemale mën a am ci mbir mi na tamit lu ñu bëgg te ñu wax ko ci communiqué bi mooy ñu àggale leen ca nu mu gën a gaawee seen chantier yooyu ñeel université bi nga xam ne ba ñu ko tàmbalee yàgg na lool te saa suñu leen di génnee daañ leen ko livrer rek France daal di xideen ba tax talaata ji ñu bànk seen yoxoon ne duñu faste xànc ak morom ma grève boobee nag indi ay gàllankoor ci nouveau bachelier yi nga xam ne dañoo jóge woon ci ay bërëb yu fasantikoo ngir mën a matal li nga xam ne mooy seen inscription pédagogique waaye ñoom nouveau bachelier yooyu ba ñëwee mbetteel la ñu am ndax li ñu leen xamal mooy inscription moom mënul am tey ñu jeexalee ko campagne yu njaayum gerte gi ak usine bii di Sonacos féete ci Diourbel jamono ji dajalul toll ci 22000 tonnes ci gerte loolee nag mat fukki yoon gannaaw boo ko méngalee ak li amoon daaw ci waxtu wi ki ko xamle rek di directeur régional du développement rural di Souleymane Diop quantité boobu yëpp nag ñu ngi ko dajale ci diirub ñaari weer kepp mbokk yi li nekkoon ab dëng ci liñ leen amoon yéene jukki leen ko ci xibaar yi nga xam ne ñoo ruus tey jile cant ak ngërëm ñeel leen bu baax a baax di leen wax ngeen wéy di abonné di partager waaye tamit di aimer sunuy contenu jaa ngeen jëf